jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu topp ci Dakar live maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar tey nag naqar bi comme ni ñu koy waxee rek saa su ne dal suñu kaw dal ci àdduna yëpp Aziz Dabala ginnaaw bi mu génnee àdduna moom ak xaritam bi ñuy wax Waly ñu leen di ñaanal yàlla suñu borom yërëm leen ñu toog ak kenn koo xam ne jigéenam la Ndeye Yerim ku ne xam na digganteem ak Aziz Dabala Ndeye Yerim ku ne xam na complicité bi doxoon ci digganteem ak Aziz Dabala tey ñu fas yéene waxtaan ak moom Ndeye Yerim maa ngi lay nuyu di la ziar ginnaaw bi ma la jaale li ñu bokk. waaw dama naan salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àddina Aziz Dabala ñëpp la donc maa ngi koy jaale Sénégal yëpp maa ngi di fay. Ndeye Yerim sa diggante ak Aziz ku ne xam na ko ngeen amoon complicité yéen ñaar lan nga mën a wax sénégalais ci seen relation. waaw Aziz moom instant yi mën naa ne mënuma wax ci moom lu bari parce que déjà ku ma xool sax dina xam ne aw ma sax envie wax ñëpp gisoon nañ complicité bi ma amul moom tout le temps ñooy nekk fu ñuy dem ñooy ànd donc maa ngi j'ai même pas les mots pour j'ai même pas les mots. Yerim sa xamante ak Aziz fan la jóge. waaw yàgg na sama Aziz mën naa ne daf ma yar Aziz daf ma yar joué ci sama carrière lu bari du léegi mu ñemeloo ma lu bari nag jàppale ma ci lu bari aussi du tey dafa yàgg. waaw pousse ma ci lu bari jàppale ma aussi ci lu bari. tey ban témoignage ngay def ci moom parce que bu ñu nee Yerim ñëpp lay xaar nga wax li tax ñu lay xaar mooy yow bokk nga ci ñi gën a xam Aziz ndax dafa bëri loo xam ne dund ngeen ko quand même. moment bi moom dama naan Aziz dama koy ñaanal rek cat bañ ko jiitu ci bàmmeelam loolu laa koy ñaanal juste li tax may wax sax mooy dama bëgg leeral ci ay points yu ndaw rek parce que maa ngi dégg démb ba léegi Yerim jàppal Nabou Leye ñun xam naa ne instant bii nii ku ñu yërëmul war ñoo dolli dara surtout Adamo du ma ko démentir nag parce que man du ma faral sax di tontu ay wax mais damay leeral tuuti rek moment bii ku ñu yërëmul maag Nabou Leye bu ñu dolli dara sonn nañu mënatuñu Adamo li muy expliquer loolu war da def 2 mois parce que ñun duñ jóg kër Aziz maag Nabou Leye tout le temps ñu ngi fa boogaa mi muy wax ñoo Maguette Seck chaque jour ñu ngi kër Aziz parce que ñooy nekk tout le temps c'est normal li muy expliquer noonu jotewul ak dara lii yàgg na war na def 2 mois wala 3 mois. mooy vidéo boobu di circuler. vidéo boobu di circuler boobu dafa feebar Nabou Leye togg mbaxal seen kër comme niñ koy defee chaque jour rek ñu dem daja fa lekk wéttali ko ba benn heure bi ku nekk ñibbi donc lu tax ñu bàyyi ba moment bi ñëw ñu génnee vidéo bi am Nabou Leye indi Yerim moment bi ku ñu yërëmatul bu ñu tegal leneen dafa metti li ñu dal nii ki ñu ñàkk dafa metti ci ñun yal na yàlla leeral lépp. Yerim dafa boole ñaari naqar ba munoo wax parce que tey faaw nga wax ndax coow li dafa bari wax ji bari tey bu ñu demee ba ki nga xam ne da nga ko jege woon mu nekkoon sa xarit génn àddina métit boobu rek doy na ñu tegaat ci ne yéen dañ leen soupçonné tey kàddu yooyu ñu wax ko ngeen boole ñaari naqar. waaw ñaari naqar lañ boole dañoo boole ñaari naqar ndax mënuñu perte li gën a cher ci ñun après ñu ñuy tegalaat ay yeneen wax yu métti yi nii am na loo xam ne nit sax war ko xalaat ba di ko wax ñun Aziz bu tànkam di métti rek duñ nekk ci jàmm waxatuma la jëf ju ñaaw ji ñu ko def am na loo xam ne sénégalais waruñu ko sax génne seen gémmiñ ba di ko wax dafa ñaaw nañ ñu yërëm dañu sonn barki alxuraan man maa tane sax Nabou Leye ndax déjà man sax maa ngi exprimé wu mais Nabou Leye wax sax mënu ko te dama sës moo tax sax ma génn parce que taluma lii au fait. mais jiiñ ñu leen di jiiñ pour yow lan moo ko waral quand même lan moo tax ñu tëb ne Nabou Leye Ndeye Yerim pour yow lan la. non man xamuma parce que mënuma xam source bi fan la jógee parce que man tëdd dans 3 jours mënuma nelaw maa ngi toog tëdd sama kër ñu jékki-jékki rek gis ay capture ay vidéo di ñëw si man comprendre ma dara mais pour man loolu waruñu ko sax xalaat ba di ko wax Ndeye kañ nga gëjee gis ak Aziz. Aziz samedi bële passé laa gëj a gisante ak moom samedi une semaine la def parce que dañoo waroon jouer jeudi Tarba ma war a njëkkee Jéba pour après dem Mbour Tarba
ma njëkkee Jeeba après dem egg gisuma ko ma ne leen ana Aziz ñu ne ma dafa feebar ma ne leen man pour man jiitu na ma moo tax woowuma ko ci saa si ma jël sama téléphone fi ñu doon joué heureusement courant coupé ñu pare rek ma jël sama téléphone di ko woo fekk fa message am ma ne ma yow boo joué see ñu ne la dama feebar doo ma woo ma ne ko pourtant man yow laa doon ñëw woo nii sax parce que dama yegg si rek ñu wax ma ko fii laa ko yëgee mu ne ma toldoo mu ne ma wax na la ko sax léegi nii Fassar mi ngi toog ma ne ko suba su ma yegg see Dakar sa kër laa jubal si direct mu ne ma loolu rek ngay wax ma ne ko foofu laa jubal si parce que il faut ma gis la mu ne ma dama tooy ma ne ko il faut nga noppali ko noonu ñu ñibbi si mooy vendredi bi ñu egg si fi samedi bi ma waroon ñëw gis ko man tamit ma feebar loolu moo ma tere dem ci Aziz. d'accord kon loolu moom moo jot am ku dégg li ngay wax xam ni gëj nga gisee ak Aziz même bu dee déggante bi tam am na tey coow li am wax ji bari yow wax nga def nga force sax génn jéem a leeral parce que métit bi ngay dund la te ku ne xam na ni da nga am famille te instant bi wax yi ñaaw yi mi ngi commencé ñëw te mën na yàq sa réputation Nabou Leye animu ak lan lay dund parce que depuis ci subaak léegi ñu ngi ci dëj bi te gisaguñu Nabou. man pour dire vrai nii sax xaw ma Nabou Leye fu mu nekk parce que maa ngi koy woo mais téléphone am jotuma ko sànq la statut mu message mu dugg sama statut cliqué ay jooy ma ne ko s'il te plaît man déjà man mënatuma maa ngi toog fii mu ne ma man aussi mënatuma loolu la ñu wax léegi nii mais xaw ma sax exactement fan la nekk. d'accord li am tey ñu faat Aziz faat bu ñaaw def ko lu metti tey Sénégal yu ci bari commencé wax jege ñaale mi la xaritam yi la ñi koy fréquenté la loolu tey ñuy wax yan kàddu nga ci yëkkati. waaw mooy li ngay wax sànq rek dañu am ñun ay famille donc wax yu ñaaw yi mi ngi commencé génn mais ku ñu xam ne ñun mbuut sax mënuñu ko rey waxatuma la ak Aziz Dabala ak ni mu mel ci ñun waxatuma la ak Aziz ni mu mel ci ñun nañ teg lépp ci loxo yàlla na yàlla gaaw leeral. lan nga jot a dund ak Aziz. mooy li ma la wax lépp sama confident sama lépp. parce que xam naa ne am na loo bëgg a wax loo xam ne dund nga ko ak Aziz. wilaay am na yoo xamante ne mënuma ko génnee voilà mooy li may wax rek yal na yàlla gaaw def ñu gis kii def jëf ju ñaaw ji te yàlla yërëm ko xare ko aljana. amiin yaa rabbi. alors sa féete la woon ñu bàyyi la nga ñaanal ko te itam woo justice parce que yàkkamti nañ xam ñan ñoo def wala kan moo def ñaawteef bi faat ñaari doomi aadama ci benn bés. justice ñu ngi def seen liggéey loolu doo jëmoon sori parce que ñoom ñu ngi def seen liggéey mooy li may wax rek yal na yàlla leeral Aziz yàlla yërëm ko xare ko aljana. metti na massa jërëjëf ñu ngi koy sant bu baax di ko jaajëfal di ko masawaat itam li nga xam ne moo dal ci kawam mbokk yi jërë ngeen jëf di leen jaajëfal ba beneen yoon.